ñi koo xam ne dafa résoudre problème yëpp ci lenn rek muy ragal yàlla gi nga xam ne moom la jiital teg lépp mën na defar nit ñi ci wet bu nekk. ab soldaar waxtu wu gënee ragal yàlla ci la gën a jëriñu réew mi ci lay gën a jëriñu buur gi jiite réew mi waxtu wu gënee ragal yàlla ci lay gën a maandoo ci lay gën a liggéey réew mi ci la baadoole yi gën a texee naka noonu baadoole yi it noonu ñi jàngale waxtu wu ñu gënee ragal yàlla ci lañ gën a amee jikko yu rafet ci lañ gën a mën a defi seen liggéey ba nga xam ne moom moo leen war naka noonu itam képp foo xam ne kii borom métier nga boo ragalee yàlla da nga sellal métier mu te kon réew mi dana jub bu fekkee ne ñëpp bokk nañu def li nga xam ne moom la jàngale melaw yi nga xam ne moom la melawoo ñi def yi ci réew mi kon dana nekk réew moo xam ne moo raw ci réew mi te même réew mi ko mën a jot ndax jamono bi ñu nekk moom ku nekk xam ne réew yëpp yàqu nañu te xam-xam au lieu mu defar nit ñi daf leen a gën a yàq. bismillahi rrahmani rrahim wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu ssalihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis